jot midi plus di doog a tàmbali en direct ci télévision Futur Média on va en profiter gërëm équipe yi nga xamee ni ñoo fi nekkoon ca subaak léegi fajar gi yeewee nañu leen ak Info Matin àndoon ci ak rédaction bu télévision Futur Média rédaction boobu nag ca kanam daañu àndaat ak ñoom ci jotaayu xibaaru diggu bëccëg gi yéen itam ñu ngi leen di gërëm ci seen fidélité ak ni ngeen taamu programme yu télévision Futur Média comme chaque jour je prends les commandes du midi cocktail bi miin ngeen ko information ak divertissement tey nag comme ni ñu leen ko diggee woon Assane Ndiaye il prend sa pause ici fii lay yendu ak ñun ba 2h et quelques bu ko defee ñu waxtaan ci événement yi nga xamante ni moo ngi koy préparé nous sommes au mois de décembre démb laa leen avertir ni période bi yëpp on sera très musical di ngeen dund ambiance de jour de fête daanaka bis bu jot ci midi plus bi avec des artistes qui viendront nous voir démb par exemple ñu ngi nekkoon ak Jaman Express tey dinañu nekk ak Assane Ndiaye suba Baxaaw Dabrens ak Fata dinañu ñëw yendu ak ñun ginnaaw suba Daara ji famille Ndongo di ak Fada Freddy dinañu ñëw yendu ak ñun vendredi ñu bégal leen itam comme ni ñu koy defee chaque jour ainsi de suite ba keroog ñu jeexal 2021 nag ginnaaw mi ngi bëgg a jeex ñun ñu ngi leen di préparer ay cadeaux yu am solo comme ni ñu koy defee chaque année bu ñu tollee ci fin d'année ak li nga xamante ni moo di Teranga Sénégal bi nag ginnaaw tàmbalee guñu ko ñu ngi leen di ñaan rek ngeen taaxirlu daas fanaanal en attendant les événements du mois de décembre tey itam comme chaque jour préparé nañu leen ay sujets yu am solo mais laata ñu leen di bennal ak sujets yi li ma bëgg rek mooy nuyoo leen ak ñaar yoo xamante ni ndeysaan booy nuyoo Maxu Jaañ day bàyyi li muy def yépp ñëw di la seetaan mais Maxu mag muy wax nga taxaw di ko seetaan non mais Maxu pour ñu ko xamul mooy passe-partout il est passe-partout quoi day jóge RFM pare ñëw taxaw rek jàkkaarloo ak man ci midi plus bi donc du coup fàtte woon naa li ma bëgg a wax mais li ma bëgg a wax mooy dama leen bëgg a nuyoo ak doublé Assane Ndiaye puisque Assane Ndiaye ci kanam dina ñëw ànd ak ñun ci midi plus bi moom nag am na ñaari woy yoo xamante ni moom laa leen bëgg a tegal ñu doog a tàmbali midi plus bi ak sujet yu ñu leen préparé tey ci bëccëg bi jëm ak yéen 14h en direct ci télévision Futur Média. Ma
boobu ma fàtte la neexul nag ba neexul mais amu leen sama fay quoi parce que tey dama leen baaxee doublé ci Assane Ndiaye bu njëkk bi cat lay muslu yàlla nañ ci yàlla musal dégg naa ñu naan bu rayul semmal way la boo xamee ni ça nous rappelle beaucoup de souvenirs Assane Ndiaye yàgg naa béggal sénégalais yi ma toftal ci beneen boo xamee ni reprise la ci ay wayu Thione Seck rappelez-vous bi Thione génnee àddina moom Assane Ndiaye dafa génnee album lëmm reprendre ci ay woyam traditionnel ak ñaari moderne bi jamono doxee nag quelques périodes mu génne woy bu bees di woyu mbëggeel boo xamante ni bi mu génnee ak léegi mu ngi def tabac bu extraordinaire sur YouTube bokk na ci tendance yi moo tax tey Assane Ndiaye fii lay yendu il va nous rejoindre dans quelques minutes ci plateau Midi Plus bi en attendant ñu fàttaliwaat leen ni comme chaque mardi Orange dafay créer ay millionnaires Midi Plus la tànn pour di fi amalee tirage am chaque mardi tey nag dinañu leen defal beneen tirage yu Midi Plus pour xool kan mooy nekk millionnaire puisque chaque semaine Orange daf leen di permettre ngeen gagné enveloppe bu toll ci 1 million am na oto bu mu teg ñëwaguñu ci tirage bu mag bi am na itam kër goo xamante ni Orange da koo teg ci kanamu huissier de justice dinañu amal tirage bi ak équipe yu Orange ci plateau bu Midi Plus lépp rek ngir bégal leen parce que période bi weeru teranga la ko Orange tuddee moo tax muy def daanaka tour du Sénégal fépp foo xamante ni Orange dem na fa mu ngi fay jéem a def dara donc ñu ngi gërëm bu baax Orange ci jàppandalam ak Midi Plus ci télévision Futur Média violence bi ñu seetlu fan yii ci dëkk bi on en parle oui pourquoi pas parce que jaaxal na sax ku dul sénégalais boobu nag ba tey ci domaine yëpp ñu ngi dégg ay xeetuk ñaawteef bu ñii di saagante ka xastante ñeneen ñi ngi inciter violence ci réseaux sociaux yi ñi ci des daf leen di jaral ñuy wàcc ci terrain bi soit ci domaine politique soit ci sport yi mujjee am nag ñu seetlu ko ci sport bi démb football la keroog làmb ji la woon fan yële assemblée nationale jamono yële ci mbedd bi la woon ak politique yi lii nag doon loo xamee ni dafay ragal loo sax ñi fi bëgg a ñëw ñun ñi fi ne nag yenn saa yi dañuy ragal a génn souvent on reçoit des alertes de la part de Sénégalais yu conscients bu ñu gisee ay ñaawteef yu am ci seeni koñ dañuy alerter nit ñi leur demandant de ne pas venir ci koñ yooyu parce que dañu fa gis ay agression li ci garaaw nag mooy léegi dañ lay génneel jaasi bëccëg man mii génneel nañ ma paaka bu rëy bu toll nii saa bopp bi keroog bu dul woon nag sama tànk yi kon maara day taali kenn waxatu ko léegi nag finalement tout le monde a peur de tout le monde loolu fan la jëm kenn xamagul liñ ci war nag ñun daañ ko def ci télévision Futur Média on essaiera le maximum non seulement de vous donner des informations mais on fera le maximum pour sensibiliser violence bi am nag fii ci Sénégal situation la bu xaw doy waar cependant daanaka ci partie composante yi nekk ci société bi yëpp dañu ko cee seetlu moo xam ci seen politique bi wala dans le milieu sportif sommes-nous une société violente c'est la question que tout le monde se pose nañu déglu réponse yi ak Coro Mbar Ndiaye. ndax dañu di askan bu ànd ak fitna
ak lu ci mën a am laaj wi fi jamono tollu yeeyoo na ndax fépp foo làmb ci réew mi daanaka jafe-jafe jëm ci wàllu fitna mi ngi fa moo xam ci géewu politique gi fitna bi ma nga fa assemblée nationale député yi mën nañoo saagante xastante ba dem ci songoo xeex ci ay plateau ku ci ne mën ngaa yëkkati kàddu yu tegginewul jëmale ko ci sa moroom naam ay nit lañ yoo xamante ne ñu ngi jiite wala sax ñu bëgg a jiite réew mi mu doon mbir mu doy waar ci wàllu tàggat yaram itam nga xam ni sax kenn xaaru fa woon fitna fi mu tollu tembe daanaka fa la ëppee événement yu ci bari duñu fàttali yu metti xel mën naa daj fukki fan ak juróom ci weeru juillet atum 2017 ab jafe-jafe jëm ci wàllu fitna boo xamante ni doxoon na ci ab match diggante ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa US Ouakam ak Stade de Mbour foofu sax juróom-ñetti nit ñàkkoon nañu fa seen bakkan stade ba amoon ay sooxe ba tax sax ñu tëj ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Ouakam ñu tegoon leen ay daan laata ñu leen di delloo si waat ci atum 2018 ba tey bu ñuy dem ci fàttaliku bi làmb ji yàgg naa indi ay jafe-jafe mën nañoo fàttaliku ci atum 2012 ba Boy Niang 2 di agressé kii di Zos moom sax ñu ajoon ko juróomi at laata ñoo xoolaat li nga xamante ne moom moo di daan wi wàllu violence mu doon loo xamante ni day gën di fës ci askan wi fi ñuy toog di waxtaanee coowal Papa Sow mi nga xamante ni nee nañu tëggkatu Siteu moo ko daal di dóor ab tama moom mile mu jëlee fa gaañu bu metti ba làmb ji waroon a dox ci digganteem ak Siteu mujj la am démb ab match nawetaan ca Tëngéej mujjee ay nit yoo xamante ne ñàkk nañu seen bakkan ak ay gaañu yu metti lu ni mel nag doon ay jafe-jafe yoo xamante ne ñëpp ñu ngi koy ñaawlu bu dee ni tàggat yaram dafa war a boole fi mu toll nii tembe li muy féewale moo ëpp fuuf ñu bëri nag ci ñu yëngu ci wàllu tàggat yaram rawatina sax football di ñaawlu taxawaay bi nga xamante ne moom la yenn ci ay dirigeant am rawatina mbiru nawetaan ñoom sax di wax ni nu ñuy def ba yëf yi baax daanaka soxalu leen ndax ku ne xam nga ni nawetaan koppar gu bari lay dugal te it club yu mag yi nga xamante ne ñoo fi ëpp ay supporters mën nañoo def lu leen neex te day mel ni dara du leen ci fekk ak lu mën a am war nañoo fexe rek ba xool ana naka la ñuy def ba jëlee fitna gu rëy gi nga xamante ne moom la ñu gis ci askan wi rawatina ci wàllu tàggat yaram. laata nag ñooy dem ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtam ci coowal violence yi rawatina li nga xamante ne moom la ñu nemmeeku ca Rufisque ay décision jëlagum nañ ko jëm ci arrêté lépp lu jëm ci wàllu nawetaan file ci Ndakaaru xibaar gi wàcc démb président bu ORCAV moom moo ko signé. ci jamono boo xam ne ñu ngi jëm ci élection locale ñu bëri sax am njàqare ba tax ñuy laaj ndax fitna wi du gën a wéy ci réew mi. violence bi nag dañu ko seetlu daanaka ci domaine yëpp du wàllu du ci sport bi kese ci politique bi itam vous avez remarqué réseaux sociaux yi itam souvent dañuy gis ay nit yuy inciter pour violence dem sax ba léegi boo génnee koo xamul sax boo ko rombee dina la xool boo xamante ni souvent da nga ciy gis haine ngeen baal ma yooyu yëpp nag ay xeetuk mbir la yoo xamee ni bu ñu moyul lii raam mën naa jëm ci ñag bi moo tax borom xam-xam yi di ñaaxee mag ñi itam war nañu jóg gën a yokk sensibilisation yi ci fànn yëpp daañu déglu d'ailleurs ki nga xamante ni moo di Matar Ba ministre des sports moom mi ngi ñaawlu yi nga xamee ni moo am ci stade yi lamb ji ak nawetaan bi dem moom ñëpp a jaaxle Matar Ba nee na dinañu jël ay mesures yu am solo bu ko defee situation bi dootul amati je pense que mën nañ ko déglu léegi ci ay kàddu yoo xamante ni fësal na ko ci digganteem ak équipe yu télévision Futur Média. jàngate mooy am naqar bu méttee métti li am dafa nekkul lu jaadu ci réew dafa jaaduwul sax ci mouvement sportif sport fola lëkkaloo nit ñi dox jàmm permettre nit ñi ñu am mbégte defe naa ne ki jógee sa kër di dem stade mbégte nga fay jële wuuti mais demoo fa pour xeex demoo fa pour yàq lu ñu ci mën a jàngat mooy xam nga kii organiser match am du ko yàq kii football joueurs yi acteurs yi du ñu yàq donc ñi nga xam ne ñoo tuddee seen bopp ay supporters am na ci ñoo xamante ni yàq andiwu leen mais gis nañu rax nañu leen parce que bu ñu demee ba gis li ñu def tey taal gazon bi buddi camp yi loolu ça n'a rien à voir avec le sport bi ñu jotee
léegi le gouverneur jot autorité administrative def le point ak ñoom ñu ngi masawu njaboot gi di masawu l'ensemble des Rufisquois mais li ñu bëgg a wax rek moom mooy li nga xamante ne moom moo am nawetaan dina ci jël disposition yi mu war a jël le président de l'ONCAV ak ñi mu àndal pour que ñu taxawal xoolaat jàngal xool li xew parce que li xew dafa ëpp loxo te war nañu xool ñi nga xam ne seen loxo laale na ci ñu dénoncer leen lañ ca war a jël ñu jël ko mais il faut que ñu taxawal li nga xam moom la ñu def parce que nag Rufisque sax dara mënatu fa am yàq nañu stade bi tal gazon loolu c'est inacceptable inadmissible surtout dëkk boo xamante ne toog nañ juróom-ñaari at mënuñoo yëngatu mënuñu faa fubal état bi jàppale leen jàppale mairie bi ba ñu amaat stade ñi nga xamante ñoom lañ ko doon wutal bu ñu ko taalee jafe-jafe am na moo tax tey kenn war sa nekk complice ci loolu di noppi te xam ñi ko def dañ leen war a sanctionner. kon ay kàdduk Matar Ba ministre des sports jëm ci ñaawteef yooyu la nga xamee ni dañu ko seetlu démb ak bërki démb ci arène bi ak it ci match nawetaan bi amoon ca Tëngéej ay mbir yoo xamante ni kenn rafetluwu ko ñoom nag nee ñu daañu jël seen ay matuwaay ku yabu rek defaraat sa toogaay comme léegi mbir mi léegi dafa xaw a garaawaale dañ lay agressé sax doo am kenn ku la àtte donc ça commence à devenir inquiétant une situation assez compliquée ci dëkk boo xamee ni dañ ñoo bàkkee dëkku jàmm dëkku teraanga dem ba nga xamante ni violence baa ngi yëkkatiku à un point inimaginable donc nañu sàmm xale yi sàmm suñu ay bopp et puis gën a aar suñu ay bopp ba bu ñu góorgóorloo dinañu moytandiku violence yi nga xamee ni seetlu nañu ko ça peut être verbal comme mën na nekk physique comme on l'a remarqué hier ba am ku ci faatu violence nag bu yokk ba ay xale di ci faatu moom loolu defe naa li ñuy war rek mooy di ci wax ba keroog mbir mi di dañ fii ci Sénégal donc il faudrait que ndaw ñi gën a góorgóorlu on donnera pas de conseils parce que nous ne sommes pas des donneurs de leçons waaye bu ñëpp seetloo mbir mi ñëpp naqarlu ko ñu nit mënees nañ cee wax moo taxoon ñu ibbeek ñaari gëstu yooyu la nga xamee ni def nañu ko ci ndimbalu rédaction bu télévision Futur Média puisque dans cette émission nous parlons tout dafa dem bay nekk journal rek nekk kaf donc noonu laa leen di bégalee ba 14h midi 10 mooy doog a jot ci kanam tuuti itam dinañ leen defal benn immersion ca bërëb bi nga xam ne nii foofu la ñuy toppatoowee ñetti cas yi ñu am ci variant bu bees bi di Omicron variant bi nag tax na ba dëkk yi ibbi woon tëjaat nañu seen i frontières waaye am na ay borom xam-xam yoo xam ne ni nee ñu jarul woon sax ñuy tëj seen ay frontières li war dëkk yëpp rek ak seen i autorité surtout borom xam-xam yi yëngu ci wàllu wérgu yaram ñu gën a góorgóorlu rek ci surveiller ak gën a respecter lii ñoom ñu tuddee mesure barrière Fatou Kiné Deme moo ñuy defal immersion boobule on fera le tour de laboratoire de séquençage où les 2 premiers cas yu variant Omicron bi fa lañ ko détecté ca Institut Pasteur bu Dakar équipe yi nag ñu ngi foofu mobiliser wu pour gën a ñoñal diagnostic bi ak une meilleure surveillance des variants spécialistes yi nag wax nañ ci on les retrouve dans quelques instants ak biologiste yooyu le nga xam ne ni Fatou Kiné Deme tase na ak ñoom ca Institut Pasteur en attendant ñu junju leen li leen di xaar ca kanam ci li xew biir internet ak Mamadou Ndiaye ñu ngi lay nuyu bale naka suba si naka midi bi parce que suba moom passé na Mamadou Ndiaye ñëwagul bon d'accord on le retrouve dans quelques instants. Je pensais que tu m'avais dit qu'il était en place, Pape Samba Thiam. Donc on parlera de ces images d'affrontement yi amoon ca stade Ngalandou Diouf bu Rufisque wax nañ ci léegi nii ak Thioro Mbaye Ndiaye ba ngeen déglu sax réaction au ministre des sports mais Mamadou Ndiaye va y revenir puisque loolu itam démb ak tey daanaka moo lëmbee réseaux sociaux yi match bi amoon ca Rufisque plusieurs internautes ont annoncé 5 morts il faut faire très attention ñoom nag léegi ñoo gën a gaaw sax journalistes yi c'est-à-dire balaa journaliste di enquête bay gëstu bay joxe bonne information fekk na sama classe gi ak seen i WhatsApp ak seen i statut dugal ay information yoo xamee ni non seulement c'est pas vérifié mais on ne sait jamais
amee mën na indi ay jafe-jafe yoo xamante ni maara day taali yow mi dugal information bi mën nga toog ne patak moom fekk tas nga dëkk bi donc démb bu ñu basé wu woon ci statut yeeg ñoom seen dinañu jàpp ni y a eu 5 morts et pourtant y a pas eu 5 morts bilan bu officiel bi on en parle ak Mamadou Ndiaye ca kanam et puis plateforme bi di WhatsApp am na benn nouveauté boo xamee ni indi na ko ça pourrait vous servir vous internautes sama classe ki nga xamante ni seen temps yëpp dañu koy jëfandikoo WhatsApp en attendant ñu proposer leen immersion bi nga xamee ni maa ngi koy annoncé depuis sànq jëm ci Fatou Kiné Deme ca laboratoire ba mu dem muy laboratoire de séquence où les 2 premiers cas yu variant bi di Omicron fa lañ ko détecté ca Institut Pasteur bu Dakar tase na fa ak ay spécialistes am na ay biologistes yoo xamante ni fësal nañu seen kàddu ci visite guidée bi nga xamee ni Fatou Kiné Deme moo ñu koy defal ñoom sax ñu ngi ñuy xamal ni dëkk yi tëj seeni frontières pourtant jaru ko woon li war rek mooy ñu gën a yokk surveillance bi ci frontières yi ba noppi itam gën a respecter mesures barrières yi visite guidée réalisée par Fatou Kiné Deme. ñi ngi fii ci Institut Pasteur bu Ndakaaru ci fii ñu naan plateforme de séquençage fii nag la ñu ràññee ñaari cas yu njëkk yu variant Omicron loolu nag mi ngi nekkoon rek ci njeexitalu weeru novembre ak bi weeru décembre di tàmbali benn fan ci weeru décembre fii nag fekk nañu fi équipe bu dynamique ñu nekk ci liggéey bi dañuy dugg xool rek ñoom nan la ñuy liggéeyee jamono ji salaamaaleykum. variant bi dégg nga ko ci Afrique australe la tàmbali waaye gis nañu ni mi ngi dox di daanaka wër àdduna ndax fii noppi woon ngeen ngir xaar ko ak i tamit ndax am na lu ngeen dooleel ci liggéey bi. waaw noppi woon nañ pour xaar ko ndax comme bu ñu xoolee xeetu jàngoro bi ni muy doxee daanaka bu yegsee ci benn dëkk rek yeneen dëkk yëpp dañuy jël seen matuwaay pour bañ mu yegsi fi mais comme xeetu jàngoro bi ni muy doxee rek ñu ngi ko doon séentu tamit mais defoon nañ lépp liggéey boo xam ne nii li ci war nga xam ne nii bu yegsee tamit dinañ am jumtuwaay yu ñu may ñu mën ko détecter mën a gis ne lii kat lii la pour mën a informer tamit population bi ñu gën a jël seen matuwaay. di ñàkk ni am na loo xamante ni bëgg ngeen ko teg muy ay stratégie yu yees ngir gën a dooleel liggéey bi ba gën a mën a xam dara ci variant bi. jamono ji comme que donc variant Omicron la variant bu bees bon bi ñu ko découvrir Afrique du Sud ba tey ak flux bi am entre ñun ak yeneen dëkk yi nga xamante ne ci Afrique moo waral aussi chaque fois suñu détecté fii benn cas bi nga xamante ne dañ ko déclaré positif dañ koy yónnee équipe bu séquençage bi après ñu daa koy séquencé léegi suñ paree aussi xool di ban variant la loolu moom lañ jot a def. variant Covid bu yees bi nag jaaxal lool àdduna réew yu bari tey sax dañu tëj seeni frontière moo xam ci suuf si ak si jaww ji laaj bi samp nag mooy ndax lii mën naa tax ba wàllante gii ñu ni dafa gaaw mu dakk. man dama jàpp ci man sama scientifique ni tëj frontière du solution booy xool sax OMS recommandé wu ko mosoo dégg benn yoon OMS tëj leen frontière et cetera moom nañ circuler mais nag quand même nañ jël suñu matuwaay yi war donc pour man loolu rek la nit ñi war a def vraiment pour mucc ci jàngoro bi. mu ngoog immersion boobu la ñu ngi ciy gërëm bu baax Fatou Kiné Deme moom mooy tax ñuy comprendre yu bëri ci wàllu paj mi mu ñu doon defal nag immersion ca foofee nga xamee ni moo di Institut Pasteur ñaari cas yi ñu mujjee am ci variant bi ñuy dégg mu tudd Omicron ñoo ngi ko détecté foofee ca Institut Pasteur ba léegi selon information yi ñu am Sénégal amagum na 3 cas yàlla na fa yem dëkk yu bëri nag tëj nañu seeni frontières yeneen dëkk yu mel ni France tëjuñu waaye dañoo gën a yokk seen ay restrictions donc avant de voyager vérifiez bien conditions yi nga xamante ni dëkk ba ngeen jëm teg na ko parce que conditions yi dafa uute ni ngay ñëwee Sénégal bokkul ak ni ngay demee Amérique bokkul ak ni ngay duggee Côte d'Ivoire bokkul ak ni ngay demee Mauritanie ak Gambie wala sax ni ngay demee France donc faites très attention parce que Covid bi daanaka dafa jaxase àddina moom nag maladie bu xaw a doy waar la parce que période bu jot ñoom spécialistes yi ñu génnee variant bu bees man damay ragal balaa at mee jeex ñu jeexal alphabet wu grec bu tey delta bu suba bêta gannaaw suba omicron yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni souvent on a tellement de doutes dans nos têtes des fois doo bëgg a gëm sax théorie complot mais à force de voir les choses comment elles évoluent je préfère me taire mais l'essentiel mooy ñun am nañu confiance ci borom xam-xam yi docteurs yi ak ñoom seen fii Sénégal on a vraiment de très grands spécialistes
démb rek déglu nañ ci ñenn tey itam ñu dégluwaat leen et on fera le maximum wax naa ko sànq non seulement pour vous donner des infos dans toutes les émissions mais en même temps di sensibiliser ci Covid-19 bi. et puis vaccin yi tamit bu leen ko fàtte am na ñoo xam ne ba léegi vacciné guñu ragal peut-être mais bon comme ñoom ils disent que vaccin yi baax na on n'a qu'à aller se faire vacciner il y a beaucoup de pays yoo xamante ni sax commencé nañu 3 doses ñun nag Sénégal ñu ngi ci 2 doses mais voilà yenn saa yi dañuy xaarandi ba dëkk yu mag yi def ñun ñu topp ci quoi xaw a def yëfu suiveur mais bon nañu gën a góorgóorlu mag ñi wax nañu ko et chaque jour ma wax ko mieux vaut prévenir que guérir d'ailleurs Assane Ndiaye dina sensibiliser ci kanam tuuti parce que moom it bu ngeen fàttalikoo bi Covid bi ñëwee ba tey saa yu toogee mu ngi ñaax sénégalais yi pour ñu gën a góorgóorlu ci respecter yi ñu tuddee mesures barrières yi donc on va ouvrir une parenthèse de sensibilisation ak moom dans quelques minutes ci Midi Plus bi en attendant Mamadou Ndiaye je pense qu'il est en place. Voilà enfin parce que équipe yi ci ginnaaw dañ ma ne woon sa west bee xat donc doon xottilu pour mën koo sol quoi loolu la ma Pape Samba Thiam wax mais moom comme yàqkatu der la moi je te conseille bul déglu waxi mbañ yow tracel rek on te retrouve j'espère que gëmoo ko ay waxi Pape Samba waxi Pape Samba de wax dëgg yàlla kii la rek glace la bu naaj bi tàngee day seey beurre la plutôt bu naaj bi tàngee day seey na nga doxalee naka suba si waaye ça va sant yàlla baa yaa ngi ci jàmm boo nga gëstul ma ci Assane Ndiaye de ci réseaux sociaux yi waaw réputation dinaa ko gëstu foog nga gëstul ma ci moom quoi. parce que je me rends compte que mu ngi commencé di am présence ci réseaux sociaux yi. te xale yi dañ koy challenge surtout en termes de partage xale yi dañu ko bëgg. xale yi dañ koy challenge ci TikTok bi sax. dañuy challenge Assane Ndiaye. après dinaa ci ñëw. waaw il faut nga génneel ma yooyu. dinañu wax ci li lëmbee internet bi diggante démb ak tey. muy affrontement yi amoon Stade Ngalandou Diouf bu Rufisque. démb la woon et malheureusement internautes yu mel ni man. balaa journaliste yi enquête bay joxe les bonnes infos man damay dégg teel rek daal di poster yooyu nag mën na indi sax dëkk bu tas. dëgg la voilà il faut faire très attention au moins kenn mënu leen tere. ñu poster ay informations mais au moins que information yi doon dëgg parce que 5 morts alors qu'il y a pas eu 5 morts quand même. man j'ai failli y croire ouais et puis ni nga koy gisee sax ci statut yi muy wërandoo plus de 5 morts ñii naan 6 alors que demeewul noonu bilan officiel bi wala mën nañu wax ni li nga xamante ni moom la njiit yi wax jàppandi gum pour le moment dara évolué gum benn la mu nekk loo xamante ni internautes yu bari ñëw nañ ci nag démb ndaxte grâce à vidéo yi nga xam ne partagé nañ ko ci li nga xamante ni moo xew Stade Ngalandou Diouf ñëpp di ko ñaawlu ci kanam dinañ ci ñëw gën ko waxtaanee mais surtout gën ci yaatal indi ci ay vidéo yoo xamante ni yu doy waar la. autorités yi liñ ci jël d'ailleurs président Macky Sall El Hadj def na ab tweet mi ngi noonu léegi la tweet bi daal di wadd lii la wax ci violence yi nga xamante ni moo fi xew fi mu ne nii ci réew mi mu ne la spirale de violence dans nos stades doit immédiatement cesser l'agression physique des personnes et la destruction de biens publics sont intolérable et inacceptable. J'en appelle à la responsabilité de tous. L'État saura avec fermeté prend les siennes. lii la président Macky Sall wax ci ab tweet bu mu def léegi nii xam naa ci kanam dinañ ci ñëw dinañ waxtaanee aussi fi mu ne nii li lëmbee ci réew mi moo tax am na vidéo boo xam ne fi mu ne nii ñëpp a ngi koy partagé ci statut WhatsApp yi ñu dégtal leen ko. dañu fóot dañu sang réew mi nag ñu sangoo waaw dañ ko sang de. fanweeri at a ngi ma di ko wax ñu di ko bañ dañ ko sang dañu sang réew mi réew boo ko sangee ak xol bu set dal di noppalu boo ko sangul ak xol bu set deret tuuru waaw maa la ko wax boo ko sangee ak xol bu set mu set wecc waaye boo ko sangul ak xol bu set deret tuuru waaw mag mu baax laa ko wax fële ca ardul quds ma ni ko waaw lu tax yonent bi ñaan yi mu def yëpp ci ardul quds te li fi dee ci ay nit mësul dee fenn mu nekk noonu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane yàlla na yàlla yokk leeram mais suñu mag ñi El Hadj seen wax ba tey du fay lii nag gis naa ni internautes yi déjà commencé nañ ko partager ci réseaux sociaux yi li ko waral prétexte mooy violence bi nga xam ne seetlu nañ ko fi mu ne nii ci démb ak tey wala bërki démb ak tey fi mu ne nii ci politique bi ci sport bi mën nañu wax ci biir kër yi sax fépp la violence am fi mu ne nii.
voilà donc c'est partout ah. c'est partout moom koy doy na waar bon à tout à l'heure ma bàyyi la nga daani café. waaw ci kanam tuuti avant journal bi. astafurlah après journal bi pour wax ñu li xew internet. et puis vérifie pour moi tolluwaayu Love naa la clip bu bees bi Assane Ndiaye génne. bokk na actuellement ci tendance yi YouTube merci Mamadou Ndiaye Assane Ndiaye ñu ngi lay nuyu père sax laay wax. parce que man bokk naa ci sénégalais yi nga xam ne dañoo yaroo ci sa musique. yaroo ci sa ay spectacle yaroo daanaka ci sa pegg donc tey ñu béggati saa yu ñu jàkkaarloowee damay kontaan démb ba tey sénégalais yëpp ñu ngi xaar sa passage ci Midi Plus bi ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yi ak internautes yi nga xamante ni ñoo ngi ñuy seetaan Assane. asalaamaaleykum Pape Cheikh maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar di am mbégte bu baax ñëw toogaat ak yow ci plateau TFM parce que comme li nga wax rek fii c'est chez moi tu as bien dit nag yow sama rak nga sama doom nga waaw parce que ba ngay tëdd ci boîte de nuit nelaw mais balaa ma lay invité dak lu ne waaw mais Assane Ndiaye mooy seul star seul célébrité seul artiste boo xamante ni bëgguloo média du tout bëggoo télé bëggoo rajo bëggoo réseau social pourtant nag bañu ma ko nag mais bëggoo yàlla xam ne sax bañu ma ko mais seulement xam nga léeg-léeg rek affaire yi mooy xaw a jàppal bàyyi rek mais yow moom xam nga ne foofu moo ma ñëw mënu ma ci dara mais ba tey noonu baax na xam nga dañoo tollu léegi ci dëkk boo xam ni lu ñor waay wax lu ñorul waay wax très bien donc ñu mel ni yow defe naa da ngeen di jàngale waaw il faut parler au moment qu'il faut tout à fait parler au moment qu'il faut nag nga tàmmal sénégalais yi tàmmal ko sa ay fans saa yoo génnee album quand même di nga génn wax saa yoo génnee single di nga génn wax saa yu ay jafe-jafe amee itam di nga joxe sa ay message pour sensibiliser tey nag li la fi indi mooy Love naa la muy doog a génn ñu fas yéene koo célébrer nag ci mois de décembre bi yaa ngi préparé ay spectacle par exemple 31 décembre yow la ñu fas yéene àndal pour dugg ci at bu bees bi on parlera de tout ça mais d'abord violence yi ñuy seetlu ci dëkk bi fan yi loolu itam kuy porteur de voix rek am nga ci xalaat wala war nga ci wax tout à fait xam nga lu dul jàmm rek jàmm gën te billaay Pape Cheikh bal ngay xam ne jàmm neex nga nekk ci dëkk bu am jàmm wala nga xool yenn dëkk yi ñu wër di nga comprendre nekk lu dul jàmm moo ko gën te damay wax nekk ñun dañuy commencer perdre li nga xam ne moom la ñu xamoon mooy duggante waxtaanante tu vois jàmm sante dugg ci kër gi naan ataaya dugg ci kër gi lee waxtaan añ reer mais léegi pratiquement léegi defatuñ loolu léegi man sénégalais daf ma jaaxal sénégalais yàkkamtiwul lu dul gis lu ñaaw même internet bi sax boo xoolee wax yu ñaaw yi ñooy ëpp ay vues que wax yu baax yi dëgg la du ñu sax a jéem a comprendre du ñu sax a jéem a xool te ñun dafa am lu ñu baaxoon li ñu baaxoon moo doon jàmm ak salaam ak kersa kaf ree ak kersa xale yi mel ni amatuñu kersa waaw bon parce que xam nga dama yaakaar ne gis nga nag internet bi nag joué ci nag lu bëree bëri benn internet bi joué ci lu bëri te aussi gis nga bu ñu deful ndànk par exemple ñun suñuy sët jamono ba ñuy tombeel bu ñu deful ndànk loolu dina gën a metti ci ñoom donc moo tax ba te day fekk ñun suñu wàllu wéy ñoom ñu waroon leen tracer chemin bi bàyyi leen héritage boo xamante ni mën nañu xeexoo mais exemple tey sama maam tey ku ko yeewoon ci bàmmeel ne ko lii xew na Sénégal daf naa la déedéet musu du ko mës a xalaat donc dommage nag am na ñenn ñoo xam ne mais nag am na ñoo xam ne ba léegi nag fa ñu nekkoon ñu ngi fay nekk. waaye ñooñu dañu ne patt toog. waaw non seulement nee nañu parce que jamono ji léegi comme que boo génnee. soo waxee sax sa wax ñu jubbanti ko. dëngal ko. c'est vrai que boo waxee sax mais c'est vrai que dinañ ko dëngal. waaw boo waxee sax lu méngoowul ak seen xalaat. waaw alors que chacun est libre de penser comme il veut. tout à fait mën nañ la waaw dëgg la. bu leen wax bi arrangé daal bu leen wax bi arrangé. yaa baax neex na yaa fi ne. bu leen wax bi arrangé wul. yaa fi gën a bon. te loolu nag du àddina li ñu xamoon mooy sénégalais dem leen te waxtaan ka forêt. mais léegi sénégalais yi bëgg nañu détail. sénégalais yi bëgg nañu na ma yàlla baal ay wax yu sew. te loolu baaxul. baaxul cim réew. te gis nga wax su baree rek asaka génn. asaka génn dëgg la de. wax bu baree rek asaka génn. dëgg la de xam nga yaa ngi koy wax léegi man je préfère comme par exemple nii ma génnee par exemple benn. kii bu bees vidéo bu bees ñëw toog waxtaane ko ñu waxtaan ci li des ci at meek affaire yi mais bu fekkee ne tout le temps yaa ngi dem da ngay dem ba sax
finalement sa wax dootul am solo. sa wax dootul am sens donc kon mbégte la daal. tey ma ñëw ci lii waaye daal damay woo encore. surtout nag la jeunesse. parce que am réew jeunesse moo ko yor. waaye jeunesse boobu tamit il faut nag ñu xam fi ñuy taxaw. te pour ñu am fi ñuy taxaw il faut ñu déggal yenn mag ñi. parce que dafa am mag ak mag. am na mag moo xam ne day yee fitna. am na mag moo xam ne dafay dalal. yàlla nañu yàlla xiir ci ñu déglu ñi nga xam ne. dañuy dëxëñ di tànqamlu. tey nëbb lépp loo xam ne lu bon la. voilà donc loolu mooy sa message. voilà jëm ci violence yi nga xamante ni dañu ko seetlu fan yi woyoon nga fi Sénégal woyoon nga fi jàmm. jàmm waaw woyoon nga jàmmi réew mi. jóg leen wax jot na. waaw ñi war a wax jot na. seetaane ngi ci réew mi jóg leen ci. c'est important. man gis dégg naa foog naa lu mu ci mën a doon rek. ma jaru ko. maanaam kilifa yi surtout. ñu jóg wax ak njaboot gi. parce que tey yàlla daf ñoo def ñu nekk benn pays boo xam ne à 95% musulman la ñu wax. te xam naa ne. gis nga suñu kilifa diine yi. bu ñu leen joxee nopp tey wóor na ne yow sëb sëriñ du la wax mukk nga teggi keneen ak keneen ak noonu ñu waxtaan bu ko defee incha allah rabbi yaakaar naa ne sensibilisation boobu dina gën a jëm kaw te tamit dinañ ko mën a def mais nag man dama gëm ne Sénégal ala kulial jàmm rek fi mujj te tamit nag dama jàpp ne gis nga ku fi indiw ay wala ku fi bëgg ay boo deful ndànk ay woowu sa kaw lay këpp waaw sa kaw lay dëgg la de gaal gi de bu yeboo ñu bañ koo diigal ndax boo ko diigalee moom dina tàkk jëppeet sa kaw. merci en tout cas Assane ci message bi mais kontaan naa tey ci sa teewaay ci la gën a kontaan tey dama bëgg lool constance su Assane Ndiaye saa yu ñu gisee dama koy bëgg a waxtaanee sa constance barki démb nii tey nii boobu ba tey nii Assane Ndiaye bi ñu xamoon barki démb moom la ñuy gis ba léegi. walaay ndeysaan constance boobu lu ko waral. walaay li ko waral nag ndeysaan sama grand frère Youssou. maa ngi koy nuyu de passage. moom mag ju baax moom dafa teel a xëy di la seetaan. xam nga Youssou yow bokk nga ci artistes yi mu bëgg. walaay ndeysaan waaw non wax na ko. man fekkee naa ba tàyyi barki borom Touba du li ma koy liggéeyee la tax. du li ngay sama père a tax. walaay ma fekkee ba tàyyi soit sa clip di jàll. wala ñu lay waxtaanee mu commenté ci. en tant que artiste. walaay ndeysaan ku mel ni moom ak sama magi bopp Mara Dieng ñoom bon li leen jaaxal mooy constance su Assane Ndiaye constance su Assane Ndiaye Pape Cheikh nag du dara xam nga tey heure boo ñëwee sama soirée day fees del macha allah ba léegi donc ñiy génn ñu ngi génn et pourtant te bu soirée bi jeexee ñun ñëppay wër sa oto waaw te yàlla xam ne ne pourtant de ñii passe ñii essence defuma publicité télévision defuma publicité rajo peut-être gars yi sax léegi la ñu commencé dugg ci internet bi donc parce que tout simplement damay fexe ba musique bi may def te nag Pape Cheikh dama ci xaw a baabe nag. xaw naa ci sonn de. dëgg la de coom de la sonaloon. yow lu bari fekke na la fekkee naa ko kay. voilà. ba ngay tëdd nii ngay woyee nii ngay defee. après bi nga tàmbalee sa carrière solo tamit mu metti. waaw moom sama jàng moom. sama jàng ci sama mag ju baax jooju yàlla na ko yàlla xale àjjana Maria amiin ci barke Sidna Mohamed moom lépp lu nekk ci man rek moom dama koy ñaanal du ma jóg ci di ko ñaanal. mais après bi ma jógee foofu ba ñëw ba ber ngéwél gi. jafe-jafe boo xalaat rek Pape Cheikh jànkoon naa moom. dëgg la de demal sa bopp mais nag xam nga yàlla suñu borom. gëm ko rek am solo mais nag wóolu ko aussi. parce que boo ko gëmee te wóolu woo ko. amul sens. dëgg la da nga koy gëm ba pare wóolu ko. parce que man li ma gëm mooy. wóor na ma ne que jàng naa fi ma ko war a jàngee. te ki ma ko jàngal bokk na ci ñi nga xam ne bu fekkee ne. du ki ko fi dàq. bokk na ci ñi fi dàq. professeur agrégé la ci musique. merci beaucoup donc kon njàng moomu. su bënnee Pape Cheikh amatul nag loo war tiit nag. dëgg la de yow kañ li nga war def nag mooy dem rek mooy lan liggéey. te gëm ko. liggéey bi nag gëm naa ko maa ngi koy def. chaque su ma waree répété dem répété. su ma waree jouer su ma waree dem tourner ñëw toog sama rox. mais noo ko gérer quoi. ni ma ko gérer mooy parce que Assane Ndiaye. léegi nga àgg ci 30 ans de carrière. waaw
c'est plus de 20 ans de carrière. 20 ans bi ngay nekk xale ba tey daanaka da nga màggaale ak parce que boo ci boolee li ma jaar ci coon dafay ëpp loolu sax dafay ëpp loolu. donc at yooyu yëpp nga def ko ci musique. ba léegi 2021 wax nga ko léegi boo publicité wul sax. saa yooyu tëgg day fees dell. yàlla xam na ko moo xam fan su démb yeeg fan su tay yeeg. xale yi nga xamante ni ñoo la bëgg di la bëggee. malgré difficulté yi am yëpp. toujours yaa ngi téye flambeau bi. c'est pas évident. c'est pas évident ca kaw yomb na. waaye sax ca pendant des années moo jafe. Fallou Dieng dafa ñëw sama soirée samedi bi la passé. moom dafa ñàkk ki ñaan. mu ne ma mu taxaw ne man de ndeysaan maa ngi wër nag. Ndakaaru gépp waaye man de li ma dégg fii tey mosuma ko dégg. dëgg la de. te ba pare ñëw fekk ndeysaan soirée bi fees dell comme d'habitude bilaay mu ne Assane man lii moo ma jaaxal. waaye nag li ci ëpp. ndimbalal yàlla la. waaw ndimbalu suñu borom. bu weesoo ndimbalu suñu borom ñaani waajur. ñaani waajur c'est très important. ba pare tamit nag maanaam defuma sama bopp star. parce que man duma star. waaw man maak ñëpp a yem maak ñëpp a tolloo. man daal li ma gëm. te xam ko mooy maak ñëpp a yem maak ñëpp a tolloo. l'essentiel daal leen rek laa ñaan yàlla. mooy heure bu ma taxawee ci micro. rek xel yu bari dinañu am fu mu dem. te aussi boo toogee yow rek ci sa biir néeg di déglu Assane Ndiaye. même bu la Assane Ndiaye neexul. di nga ne ay la yéwén mën naa way. c'est tout. bu noppi da ngay jàngale. saa yoo wooyee mu doon téere. rus naa jël morceau bu may woy te nekkul lu may yeete wala lu may yedd. il faut mu nekk luy jariñe. su ma demee ba ci biir su ma ci woy nit ma woy ci nit mais daal il faut mu nekk morceau buy jariñe moom. tout à fait. voilà donc loolu moo tax ñun ñu bëgg la di la bëggee fu ñu toll. merci beaucoup tey Assane Ndiaye fii lay yendu ci télévision Futur Média et comme d'habitude on prendra quelques téléspectateurs dinañu may possibilité ñaar ñett ba ñeenti téléspectateurs yu bëgg a wax ak Assane Ndiaye. ñu woote intervenir mais du bëri. parce que temps Midi Plus bi aussi. bëriwul noonu. li ma bëgg a wax li invité bi war a wax. li rédaction bi war a wax. li Mamadou Ndiaye war a wax. yooyu yëpp boo ko dëxëñee du xaj ci benn cin. moo tax dañu koy jéem rek harmoniser organise ko comme ni ko waa Gambie di waxee. ba lépp mën cee xaj. ngeen mën a dund li ngeen bëgg ci télévision ca kanam dinañu ànd ak rédaction bu télévision Futur Média tey nag Chérif Dia moo fas yéene développé xibaaru diggu bëccëg gi Chérif ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sëñ Pape di la ziar di nuyu sëñ Assane moom nga toog ak. merci beaucoup. ci kanam dinañu ànd ak yow ak rédaction bu télévision Futur Média ci journal wolof bi daañu waxtaanee tweetu président Macky Sall ak la xew ca Bambey. tout à fait muy ñaari titres yi ku ne xam na ni kon fitna jug na ci estatu Sénégal ba tax na njiitu réew président Macky Sall def na ci benn tweet ginnaaw bi mu ko ñaaw la neen daal lii xel mënu koo nangu te ñoom nguur gi dina def seen kéemtulaay kàttan ba ferme te ñu daal di koy ànd ak su ko defee kon lii mën a dakk ci réew mi fitna googu nemeeku nan ko ca université Alioune Diop bu Bambey foofu ab alkaati sax jamono ji nee nan dañ ko fa jël li naan rek prise d'otage la étudiants yi def bañ mu daal di génn ndax fitna amoon na kon ci diggante force de l'ordre yi ak étudiants yi nga xamante ni kon ñu ngi doon manifester li ni ñaawlu rek mooy jafe-jafe ya fa amoon ba ay biir daal di fay daw ca lekk ga te boobu léegi déggun waa rectorat daal di ci yëkkati kàddu ba ci sax ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy waa CROUS yi yor kon service social ba foofu ca université bu Bambey daañu ci ànd ak suñu naataango bu ñu teewal fële ca Bambey di Babacar Diouf sëñ Pape. mu nga kon à tout à l'heure mon ami Chérif Dia Bambey dëkku Ajaratu Aïda Mbodj ñu ngi koy ndokkeel bu baax elle nous regarde tous les midis ci télévision Futur Média te moom suñu xarit la voilà donc merci Chérif ci titres yi ci kanam di nga ko développé bu 13h jotee ak rédaction bu télévision Futur Média juste vous rappeler que xibaar yi moom en temps réel da ngeen koy am tout le temps ci suñu site internet di www.igfm.sn laataa ñuy àggali waxtaan bi ak Assane Ndiaye wax naa ko li duuf ci nag bi du xaj ci cin li donc lépp laa ciy jéem a xaj-xajal chaque mardi Orange dafiy ñëw pour ñu amal tirage bu mag ci pom yi nga xamante ni moom la ñu tuddee méga win regardez l'autre plateau Mamadou Ndaw mu ngi fa tirage bi nag chaque mardi dañu koy amal ci teewaayu huissier de justice ils sont tous là pour remettre d'abord chèque gu 1 million bi fàttaliwaat leen ni mën ngeen continuer di jouer ci méga win bi pour mën a gagner soit kër wala oto et voilà 31 décembre bi moom il faut Orange nekk sa sponsor. waaw loolu moom liggéey ak Orange. non c'est pas normal. c'est pas normal. c'est pas normal. ñu nekk nii. ak ni nga toll ci réew mi. nekk patrimoine Orange di patrimoine ay patrimoine dañoo war a ànd. bi lay dëgg la mosuma liggéey ak ñoom. xaaral ma dem régler ko. dama régler ko. c'est pas normal je suis très fâché contre Orange.
na ngeen doxale merci d'être là. Bonjour maître ñu ngi lay nuyu. bonjour na nga def bienvenue moom mooy gagnante bi ñu ngi lay nuyu Mamadou Ndaw. voilà Pape Cheikh ñu ngi lay delloo nuyu bu baax di nuyu sénégalais yëpp ñuy suivre mais également suñu clients ak suñu joueurs yi ci jeu Megawin 22/7/22. alors tey nag on est très content ñu accueillir suñu gagnante soxna May Sène. May Sène on est aussi avec je lui prends son micro. voilà xaaral ma jëlal ko micro bi. Voilà. Donc qui est l'heureuse gagnante donc du chèque 1 million de francs CFA au jeu Megawin 22/7/22. mu ñëw ànd ak mbégte. voilà soxna May Sène am teel ni si chèque voilà. ak aussi je suis aussi avec le représentant de l'huissier de justice cabinet Maître Wendé Dieng voilà. félicitations. nan nga def ba gagner 1 million. expliquez ñu ko détail par détail pour téléspectateurs yi gëm ni lii du ay caaxaan. dama doon suivre émission bi comme ni à la télé chez moi. ci laa gisee ñuy def remise yi ma ne pourquoi pas ma tenter sama chance comme ñëpp ji ma gagné. après si laa inscrire def 22/7/22. après si lañ ma inscrire ma def ci turbo zone bi di jot 8 questions par jour. au 300 francs. après si laa toog monsieur Ndaw daat may woo ci lay continuer de jouer di jot ay questions di répondre. monsieur Ndaw daat may woo. nga mel ni ku nekk question pour un champion. pour une championne. si la ma woowee annoncé ma que ni dama gagné. voilà 1 million. je ne croyais pas à mes oreilles mais. je me suis dit que ni dama kaa suivre à la télé donc c'est vrai. après si la ma woowee hier pour confirmer la rendez-vous. voilà. félicitations. merci turbo zone bi en tout cas mooy mbir mi quoi donc mooy affaire bi quoi mooy affaire bi donc moom aussi vraiment ñu koy ndokkale encore une fois. donc di ko wax vraiment félicitations encore. mu gën a continuer jouer comme yi ñi nga xam ne gagné ngeen 1 million aussi parce que Megawin moom mën nga gagné 1 million di ko gagné ba ak nga jeex. te nag aussi dama yor ñaari caabi yi moom je pense que yaa ma ko dénkoon moo tax ma téye ko nii. téye ko làq ko fu yàq yéen. voilà donc caabi kër ak caabi oto. voilà bii mooy kër bi nga xam ni Kalia dina ko joxe muy kër de 365 mètres carrés clé en main. boo xam ni pare na. décembre mooy tirage bi. bii nag mooy la dernière Toyota Starlet en partenariat avec CFAO nga xam ne aussi dañu ko joxe en décembre donc décembre on aura 4 chèques de 1 million on aura une voiture Toyota Starlet mais également la Villa Kalia clé en main nga xam ne incha allah dinañ ko jox donc képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre rek jël sa portable léegi-léegi nga def WIN nga envoyé ko au 22/7/22 wala aussi bu la neexee nga def simplement le dièse 111 dièse 228 dièse nga jot say question mën a bokk ci tirage bi nga xam ne dinañ ko amal semaine bii di ñëw incha allah ak beneen millionnaire voilà donc chaque semaine Orange dafay créer ay millionnaires félicitations merci maître merci Ndaw kon merci beaucoup ba mardi prochain ak beneen millionnaire incha allah merci beaucoup donc chaque semaine 1 million voilà donc mi ngi noonu merci beaucoup def ci sa 1 million yi dina ko wax après et puis surtout aussi man de sama xel a ngi ci. donc wax naa ko aussi sànq donc Orange Money ñëpp xam nañu ne que dafa wàcc ba zéro. donc aujourd'hui gagné nga 1 million da nga dem nga retiré ko sans frais. donc Orange Money je pense que tey mooy li wóor parce que tey jeu bi ku ci bëgg a bokk aussi bëgg a bénéficier say lot. da ngay inscrit ci Orange Money. nga déplafonné sa compte ba mën a jël ba 2 millions. bu ko defee saa soo gagné rek jot Orange Money dem retiré ko te doo fay dara. voilà donc Orange Money daal képp kuy jouer rek na nga xalaat bindu ci déplafonné sa compte. ba 2 millions. jeex na merci Mamadou Ndaw kontaan nañu ñu ngi gërëm bu baax Orange continuer donc de jouer ngeen yónnee WIN WIN ci 22/7/22 puisque chaque semaine Orange dafay créer ay millionnaires wax naa ko. dee naa ko nag jéem a. dee naa la ko de ok. parce que Assane Ndiaye patrimoine la. voilà Orange tamit patrimoine la. voilà et saa yoo génnee mu neex. bërki démb rek nga génnee loof naa la mais balaay loof naa la. waaw fan yële jot nañu def invité d'honneur. waaw. waxtaanoon nañu ci album bi nga génnee. titre posthume. di ci rendre hommage Thione Ballago Seck. tout à fait léegi rek bi may tàmbali Midi Plus bi. non seulement muslu naa ci cat. waaw ak cat ma nga woyoon ca yooyu tàng. dama cee toftal weeri weer. buy reprise ci ay woyu Thione Ballago Seck. album la bu daw yaram aussi. walaay ndeysaan parce que xam nga morceau yooyu Pape Cheikh. mooy morceau yi nga xam ne moom la Thione débuté. ak traditionnel. surtout weeri weer. parce que weeri weer boo ko dégloo. bu baax ba dégg li muy wax. di nga comprendre. adduna nekk c'est valable pour toi. c'est valable pour moi wala pour keneen. dama ci gis sama bopp macha allah. te ba pare xam nga moom ndeysaan yaa wéyli la. neexu la jege. maanaam moom
li ñuy wax hors série. moom hors série la maanaam moom bokku ci. mais nag bon maanaam mythe la woon quoi. waaw mythe la woon boo xam ne pourtant mythe bi ci Thione Seck woon na ci yow de Assane mythe. déedéet c'est parce que miinuñu la en fait. jikko ki la yar. waaw tout à fait. waaw jikko ki la yar. waaw maanaam yow xam nga yow tey xam nga Assane Ndiaye. parce que yàgg nga côtoyé Assane Ndiaye. yàgg ngaa ñëw temps boobu ngeen gi amagul. xam nga tu vois nga ne xale bu ndaw. di nelaw ci boîte de nuit yeeg yooyu. donc am na lu bari loo xam dañ daan àndandoo. soirée jeex ñu àndandoo dox. ndeysaan ak Moussa Gueye ndeysaan bari doole ndeysaan yàlla ko yàlla xelal. waaw yooyu yëpp dafa am solo. donc ba tax na li am solo te am solo rek mooy moom ci boppam def na ci man daal loo xam ne gëw ma ne def na ko ci kenn. waaw. yaakaaruma ne caabeem sax yaa nga may nettali ni yaa ko daan. waaw mais loolu sax daf cee gën a ndaw. caabeem sax daf cee gën a ndaw maanaam tey xam nga soxna dafa jege borom kër. ki ni Diouf jaaga ndeysaan ma di ko def un coucou. ndeysaan sama soxna soos. mais bu weesoo ki ni Diouf jaaga. ku ma gën a xam Thione Seck gisuma ko ci àddina. déedéet amul parce que. am na lu bare loo xam ne Pape Cheikh kenn du ko wax nag waaye li ma xam ci moom bari na lool et tamit nit boo ko yaree ba mu nekkee tu tàng di jàngi école nga di ko yar ba benn âge bi kooku il faut mu xam la koo xam ne sa caabi fa mu nekk moo ko xam sa xaalis fa mu nekk moo ko xam yow Thione buy lekk sax bu Assane Ndiaye ñëwul dañuy téye ba Assane Ndiaye ñëw ñu doog a lekk donc yàlla na ko yàlla xare aljana te bàyyi fi nag njaboot gi mu fi bàyyi nag yàlla teg ci ñoom loxo bu baax bàyyi fi sama doom ju baax jooju waali nga xam ne moom ndeysaan dafa am phrase bu muy wax bu am solo bu ma neex su ma waxee mu ne xaalis du ma yeb lu am solo ngi noonu ndeysaan moom xaalis du ma yeb mais loolu nag dafa judd nag fekk ko fi nag voilà dafa juddu fekk ko fi. ci ay tànki baayam rek lay maa la ko wax. moo tax nag ba macha allah loolu moom lu rafet la lu jekk la di ko ñaan rek Maria Sine moom tamit nag yoonam yegg. c'est pas facile. yombul yenn saa yi sax ndeysaan dama ko yërëm. mais noonu la. et puis fitu gaynde la yor. chance toujours damay wax ni gaynde la effectivement. fitu gaynde la yor mais au-delà de ñaanu wayjur. kenn gënu ko xol. mooy li ma wax. maanaam xol ba set wali kenn gënu ko xol. xol bi moom set na xol bi moo koy wallu tout le temps. waaw mais gis nga Pape Cheikh Dieu n'est pas injuste. xol baa rafet de. yàlla moom boo ko ne salaamaaleykum sax foog ne daa war a semi yére yi Pape Cheikh yàlla injuste gis mbaaxu wali. mais koo xam ne yow loo yor jox nga ko toog. barki Serigne Touba. sa daal lii rafet na musim mi. waa jox la. waaw mais gis loolu. waaw mais am na loo xam ne nag yàlla ci boppam nag mooy xoolal. nekk na xale. ci li ñu ma nettali. dégg naa ci biir koñ bi. Thione Seck saa yu toogee. yalwaankat yeeg. paa yeeg mairie ci koñ bi. dañuy ñëw di ko gërëm. waaw Thione xamul lu tax ñu koy gërëm. ne ko Wally mooy sàcc saaku ceeb yi. ak yére yi ak dund bi. ak yére yi dem di ko may. ñi ko amul ci koñ bi. waa koñ bi ñëw di gërëm si Thione Ballago Seck. donc yooyu ay valeur la yoo xamante ni mu ngi ci seen famille yéen ñëpp de façon générale. parce que y a pas que Wally. sa frère yaa ngi fi. ñoom Mapenda waaye seen doom yi itam ñu ngi actuellement Mapenda mooy xalifa maanaam ci wàllu aar bi. Mapenda mooy xalifa très bien. waaw tu vois moom mooy yore flambeau bi. tu vois donc après nag Ousmane a ngi fi. moom it rakk la Kéba ngi fi. Bambale ngi fi. Mandiaye ngi fi. Waale ngi fi. te day am yeneen yuy ñëw. ba am ñeneen ñuy way. waaw mais loolu mënul ñàkk c'est-à-dire famille bi. ku ci woyul yaa bëggul way. yow ci sa doom yi amul kenn kuy fooyee way. non mais xam naa ne. ñoom ay doomu militaire lañu par contre. mais ma wax la benn secret tey. am na benn doomu Thione bu tudd Bintu Rasoul. mais kooku boo yee nga jooy. daa mën a way. ah non kooku elle chante comme ma grand-mère. non ki jur sama ñoom yaay. maam Rouba. non Bintu Rasoul elle a une voix machallah. machallah elle chante trop bien machallah. trop bien. mais moom j'ai remarqué que sa séddoo la moom Bintu. waaw moom man maay papaam. waaw sa séddoo la. moom mooy sama doomi xolit nag. wax dëgg yàlla. démb rek ñu ngi wax téléphone lu yàgg. ndeysaan moom dafa xiir ci man ba xaw ma sax nu ma koy comprendre. yaay baayam c'est normal mais nag loolu tamit nag depuis ba muy nekk xale la quoi. donc waaye ñoom ñëpp Aïcha Rasoul. Aïcha aussi moom tamit pareil moom tamit ndeysaan fu mu toogee 2 jours 3 jours yónnee ma message papa. mbaa yaa ngi am jàmm ñaan des trucs comme mais lépp nag
ak complicité wu Kiné Diouf bien sûr. donc ñoom ñëpp daal lépp lu fi coon bàyyi rek. yal na ci yàlla teg loxo ci barke si ak at yi nga def ci carrière yenn saa yi doo toog ba mu yàgg nga am yow réccu. mu ñàkk. bon parce que nit moom Pape Cheikh. mais lii moom bu doon nag lii rek. kon heure bi bàyyi naa musique bu yàgg. waaw nit la non da nga naan bon xam nga à chaque fois léeg-léeg da ngay toll benn période boo xam ne da nga naan je laisse tout tomber. je laisse tout tomber. mais jour bi ngay waxee ne je laisse tout tomber. 30 minutes après. kenn woo la ñu passe la ko téléphone muy jooy. ndax mbëggeel gum la bëgg. waaye léegi nooy defati. dëgg la de foo jëm. la Alaaji Njaga Mbay daan wéy naan moytu leen yaaman ñi fi des ndax ku ne am na ko mu saf. dëgg la de fexeel nag ba boo gis voilà jeex na c'est tout loolu la loolu parce que da ngaa dégg na waaw dëgg la dama yàgg ak mag ñi. voilà dama yàgg ak mag ñi. voilà et ku toog ak yow it dafa am benn sentiment de nostalgie boo xamante ni. defe naa sénégalais yi nañ ma séddee loolu. ci bi ñuy xale ba tey ma répété waat ko. ñu bëri da nga leen accompagner. accompagner nag ay génération ñaar ba ñetti génération. boobu ba tey yàgg ñoom donc des fois dama naan mais Assane est-ce que du toog ba mu yàgg mu xalaat ay regret wala xalaat ay mbir yoo xamante ni il aurait pu se dire bon j'arrête la musique mais wax nga ko. saa yoo toogee ba jot koo xam ne da lay bëggee. wala mu jooy. da ngay bëgg gën a continuer. musique bi nga xamante ni non seulement damay bëgg gën a continuer. mais damay bëgg aussi ñeneen. parce que xam nga tey am na ñu bari ñoo xam ne. peut-être mën nañu bañ a comprendre nit ki. parce que jegewuñ ko. te nit nag mënuloo ko juger. dëgg la fekk xamoo ko. il faut nga jege ko. boo ko xamul doo ko mën a juger. dëgg la de te am na ñu bari ñoo xam ne xëy na peut-être du ñu am chance. jege Assane Ndiaye. wala toog ak moom waxtaan ak moom. parfois damay toog ba ci yàgg nit daf may woo fans. woo ma wax ma téléphone su ma raccroché dafa may envoyé message ne ma man je suis agréablement surpris ma ne ko pourquoi mu ne parce que man xalaatuma woon ne yow. ni nga mel dëgg la de. ni nga mel tout et tout et pourtant loolu lañ ci am ñoom. loolu lañ ci am. donc nit feebar. ne man su ma ñëwee seet si ko mu wér. yàlla xam na ne ma dem seeti ko mu wér. macha allah loolu yëpp ay. daf lay yokk jom. parce que lu mu bon àddina. benn nit bu la bëgg. rek jar na nga def lu ne. estimat nag ay nit nag mu ñu la bëgg. loolu donc dañ koy sant yàlla bu baax. mu ngoog balaa ñuy permettre quelques téléspectateurs pour ñu dugg. intervenir. parce que loolu itam mënul ñàkk de temps en temps bu ñu dalalee ku mel ni Assane. ak icône bi mu doon. dinañ ko def mu interactive. dama bëggoon ñu tegal leen jàmmi réew mi. waaw ndax dafa méngoo. ak fi jamono toll. waaw bu ñu ko dégloo peut-être tegal leen publicité yi. juste après ñu dellu si ci plateau bi. avant ñu leen di tegal Love naa la. mooy clip bu bees bi nga xam ne Assane génne na ko muy def tabac ak carton bu extraordinaire. bokk na ci tendance yi actuellement. ci YouTube. et puis ñu ngi def clin d'œil Papis Niang mi nga xamante ni moo ko réalisé. ak art bi management. moom itam xale bu am jom la. di jéem fu mu toll. du yëkkati art ak culture bu Sénégal. voilà moom sa rakk la sa xarit la. voilà donc ñu ngi ko ci bégal. di nuyu tamit Yaf madame Ciss moom ci inconditionnel Assane Ndiaye la bokk. mu ngi Sénélec Vincent ñu ngi koy bégal. di ci bégal itam Marie Bass. yaayu Mouhamed Touré moom sa doom la. ba muy xale ba tey. mooy joué rôle Adji ci série boobu di jàll ci télé bi. mais turam dëgg Marie Bass la am njaago la. moom it dafa yàgg a béggee Assane Ndiaye Marie Rebez magam Sister Maria itam nekk 7TV ak Sud FM ñun dañu yàgg béggee Ndiaye Assane ca waxi maam ba tey mën nañ leen limal woy yi bu ñu jëlee machine à remonter le temps bi mais comme on n'aura pas assez de temps pour delluwaat ginnaaw ñu tegal leen rek jàmmi réew mi doog a dellusiwaat ci kanam parce que Assane Ndiaye tey day yendu ak ñun ci télévision Futurs Médias.